asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar tey dañuy ñëw rekk ci benn secret bu am doole ñu jële ko ci Sëriñ Ibrahim Masek dëkk Kaolack muy secret kun fayakun allahu kun fayakun muy téere bi nga xam ne góor ku tedd gi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo ngi ko tënke allahu kun fayakun su ko defee nag bala ñoo ñëw ci secret ji ñu leen ñaan ngeen abonné ngir jot yeneen vidéo yow ñu mën a dugal incha allah waaye li am rekk mooy secret bi lu yomb ni nga koy defee mooy sóoratu tiin mu nekk ci alquran mooy bismillahi rahmaani rahim wa tiini wa zeytuuni wa tuuri siniina wa haazal baladi amiin laqad xalaqna al insaana fi axsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin illa allazina aamanu wa amilu saalihaat falahum ajrun gayru mamnuunin famaa yukazzibuka ba'du biddiini alaysa allahu bi axkamil haakimiin loolu mooy suuratu tiin danga koy jàng la nga xam ne mooy 16 fois waaw fukk ak juróom benn 16 fois nga koy jàng sóoratu tiin soo pare nag nga tofal ci téereb Sëriñ Tuubaa bi mu tënki allahu kun fayakun waaye dafa am njàngin nag 16 fois nga koy jàng waaye njàngin bi mooy soo jàngee usni ala man bi fatil xaybi yuftiini wa artaji minhu busra suuratu tiini gis nga lahu qalaami wa sumti wa huwa yulhimuni waaye wa bil busaarati doona kaddiyaatini lahu xitaabi wa ahnaani wa akramani wa kawnuhu liya ansaani bi bashaatini kon soo ñëwee ba fii nag yeggee ba xabli bi xurmati lafzillahi kun abadan yaa xayra muftin bi kasfin min ka tuftini boobu soo ko àggee foofu danga koy jàng juróomi yoon waaw 5 fois nga koy jàng juróomi yoon nga koy jàng waaye nag soo koy jàng xam lii bi xurmati lafzillahi kun gis nga soo yeggee ci baatu kun boobu da ngay teewlu la nga xam ne moom ngay sàkku sa boroom ngir mu fajal la ko lu gaaw la ci yitte bu mën a doon waaye nag mbir mi nekkul ci lu ñuy jàng waaye ca ko koy jàng waaw ndaxte mu am nu mu mel te aussi mu sell waaw te nekk bërëb bu laab waaw sa ngir ñaan sa boroom incha allah yàlla sunu boroom dana la ko yombalal ci barke téere bi incha allah waaw loolu kese la soo yeggee foofu da nga koy baamtu 5 fois xabli bi xurmati lafzillahi kun abadan yaa xayra muftin bi kasfin min ka tuftini loolu noonu soo seggee bu foofu da nga koy def 5 fois yeggali téere bi nag incha allah waaw nga def ko 16 fois fukk ak juróom benn waaw 16 fois téere bi gis nga soo xoolee allahu kun fayakun la ko tënkee allahu def ko bayit laamun bi maanaam def ko bayit beneen laamun bi def ko bayit noonu la ko yeggalee ba noonu bi mujj ci kun fayakun waaw noonu la ko góor gi defee incha allah mooy nabahtani fal tazid ilman wa maarifatan wa jal xayaatiya ajran gayra mamnuni wallaay ndeysaan su ko defee loolu rekk la ñu bàyyi ci xel incha allahu rabbi ngir sunuy aajo yàlla fajal ñu ko bu baax waaw ud'uuni astajib lakum wallaay ndeysaan boobu yàlla sunu borom moo ko publier waaw pour ñëpp jot ci jeex na su ko defee lay dese rek mooy ci ñun la dese waaw